salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. waaw man nag maa yoroon wàllu waañ yu jëm si organisation waajal safar gi. année yi passé yëpp ñaari mbana lañ doon def mais bi ñu réunion dañoo wax ni pourquoi mënuñoo yokk def ñetti mbana. après si lañu réunion ñu daal di teg ñetti mbana chaque jour ñetti mbana la ñuy def ba safar gi jeex. suñ demee bu war a tëj si la ñuy rey gàtt yeeg yooyu noonu waañ nag dañ koo def trois groupes yoo xamante ni groupe bu nekk si benn mbana meew bi lay nekk. mbana bu nekk dina am ay jigéen dina am ay góor meew mi tamit buñ koy meew dinañ sol ay gants dinañ sol ay mbaxana dinañ sol ay tablier meew mi daal moom set na sell na waaw. waaw ci wàllu meew mi tamit ren jëndoon nañ 11 sacs meew yoo xamante ni yëpp 25 kilos lay def waaw. renk rek pour bëgg a taaral bis bi bëgg ñëpp di jot si meew mi des fois sax dañuy génn dem ay jàmm gën wala ñuy dem kër Baay Laay ci seen màggal gi pour du leen ak kër gu mag ak fii nii Pikine am na benn cant bu fay am ngir ñoom ñëpp ñu jot si meew mi waaw lépp rek ngir liggéeyal Serigne Touba Mbacke. waaw salaamaaleykum maa ngi tudd Serigne Fallou Diagne nekk trésorier général de l'IADN Laal Liham. waaw man nag maa yor wàllum trésorier bi lépp loo xam ne xaalis la dugg si safar gi l'IADN Laal Liham. 1000 francs lañ tàmbalee jëm 500000 am ñoo xam ne dañuy teg 10 000 20 000 30 000 ba 500000 ñun nag sasuñu kenn dara. waaw soo xoolee nag si première étape bi dafa am ay étape ñaari étape la parce que budget bi mi ngi nekk si 3 millions 700 ñu répartir ko en deux. première étape bi mooy ñoo ngi soxla wàllum meew mi sooy xool xayma bi dem nañ si 1 million 500 si wàllum meew mi. mu des wàllum gàtteeg yooyu noonu te loolu desaat na yeneen 1 million 600 kon loolu nekkul ndaw mais xale yi ay jàmbaar lañ si lool parce que da ngay gis ay jeunes comme sama genre gii nii yàlla xam ne dañ koy jaayante lépp rek ñu bëgg Serigne Touba jaral na leen ko muy man muy ñeneen da ngay gis xale bu ndaw ñëw damaa bëgg a bokk te su tegee nga ne kii fa la jëlee xaawi te da koy liggéey day liggéey Serigne Touba moo tax ma koy joxe moo tax fii ku ñëw rek bàyyi sa lépp ñëw liggéeyal Serigne Touba bi am na lu tax parce que ñun nag moom lépp rek dañuy delloo suñu jëwriñ quoi parce que lépp moom la suñu demee nekk ay ndaw toll fii nii liggéey Serigne Touba grâce à moom la parce que suñu neexoon jamono toll nii mën nañoo nekk si ay soirée def lu nekk mais defuñu ko safar gi nag moom dañ koy def te yàlla tax dañuy liggéeyal sëñ bu baax a baax te xale boo fi gis 40000 50000 lay sasoo wallaahi te da koy jaay te da koy mata sëkk ak barke kon budget boobu noonu ñun ñëpp dañ ko fas yéenee matal incha allah rabil. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala je me nomme Wende Kane je suis le président de l'organisation waaw que ni dañu nekkoon di wax si lu jëm si organisation ren bi que ni su fekkee côté bi ñu constaté par rapport ak année yi passé am na benn grand avancement parce que ñun dañuy jug après midi la ñu commencé organisation bi midi jëm vers 13h la ñuy tase buntu kër Baye Mbacke suñu jëwriñ fii bu ñu fa tasee maanaam mën nañu sax fa la ñuy añee moom moo ñuy sóoraale si añ bi fa la ñuy añee bu ñu añee ba pare 15h pile ñu jug bu ñu ñëwee installé wu defar bagage yi bu ñu defaree bagage yi ba pare toog dafa ñuy meew ñu lijjanti leen comme que ñu ñoo yor organisation safar te ñëpp xam na ne organisation dafa nekk benn poste ba nga xamante ni dafa metti parce que lépp lu fi baax ak su jagee dañ naan organisation bi la su baaxul dañ naan organisation bi la moo tax ñun dañuy def le tout pour que di jug heure ak di ko teg si yoon fexe lépp bis bu nekk bis bu sell waaw. ba pare groupe bi dañu am benn groupe une équipe dynamique active et ponctuelle chaque jour mën naa ne équipe bi nous sommes un nombre de plus de 10 mais actuellement nii ñi fi nekk matul ay 7 personnes ou bien 6 moom lay doon presque góor ñi man ak kii ñoo fi nekk moom mooy trésorier bi ñu ñaar ñoo fi nekk ak quelques filles mais teewul dañ koy jaayante xam nañ ne liggéey bi diis na suñu métti na mais teewul dañ koy jaayante parce que ñëpp xam nañ si kanam tuuti boo toogoon dans 30 minutes di nga xamante ni organiser fii yombul parce que fii nombre xale boo jàpp rek bi fii ñëw ëpp na ko parce que après si kanam tuuti dina doy waar xale yi day fees fii dell même organiser ko du yomb mais ñun teewul dañuy jaayante ndax liggéey sëñ Touba rek moo ñu si xiir te loolu lépp ñun tey jii nii bu nee ba adhéré wu si safar gi nii
c'est grâce à notre jëwriñ Baye Mbacké su ko neexoon lii lépp duñu si fekk moo ñu mag fuuf su ko neexoon jël yoon na boppam def na ñeneen mais defu ko dañu jël indi ñu si entourage am boole ñu si boppam ñuy liggéeyal sëñ Touba añ bu jotee buntu këram moo ñuy sóoraale mën naa ni durant 18 jours yëpp moo ñuy jox añ si buntu këram gii te pourtant loolu lépp bu ko neexoon du si am dañ koy di ko ñaanal waaw li mu bëgg moo ko xam yàlla may ko ak Serigne Touba Mbacké yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg. que ni nag ñun moom instant bi pare nañ pour lépp que ni safar gi pour que ñu xam ne ñu yemut fii rek dañuy def ay dañuy dem Kër Baay Laay seen màggal gi dañu fay woo jàmm gën noonu Pikine benn màggal tamit bu fay am noonu que ni instant bii nii am na avancement par rapport ak les autres années passées parce que booy xool année yi passées côté organisation bi dafa xawoon a des mais par rapport ak ren jii nii que ni li naan tànk Sëñ Tuubaa yoonu Sëñ Tuubaa bi amut ay tànku ginnaaw vraiment dafa feeñ parce que ñun boo doon xool suñu année yi passées ni ñu débuté safar da doon nekk da doon métti si ñun mais par rapport ak ren vraiment maam affaire bi am na avancement dafa am benn avancement bu rëy bu si am te loolu lépp su amee ginnaaw yàlla ak Sëñ Tuubaa moom mii si la bokk parce que teewul tamit bu dul safar gi tamit teewul ñun dañuy digal lu baax di ñu conseiller tout le temps. ñu defoon budget 3 millions 700 rien que pour jotali liggéey Sëñ Tuubaa bi fi mu war a àgg gis nga ko ni ma leen ko waxee woon xale yi sol nañ yére yu rafet yiw nañ dëppoo nañ ak jamono set nañ ndax comme joxe lekk ci mbedd ni ma leen ko waxee woon da nga war a sol lu set takk tablier sol mbaxana ndax karaw gi tiim sa bopp bi ngir mu am bañ a am benn muskila loolu bokk na si li nga xamante ni luñ programmé woon la ndax yamuñu fii ci koñ bi dañuy dem Diamaguène dinañ dem Pikine dinañ dem Kër gu Mag dinañu dem fépp fu nga xamante ni suñu liggéey fépp foo xamante ni sëñ bi woo nañu fa fépp foo xamante ni bi fa dañ bëgg ren fukki at ak ñu def safar goo xamante ni musu fi am ñu koy rappelé comme ni ñu doon rappelé centenaire Sëñ Tuubaa 100 ans yi loolu laa bëgg ren ñu rappelé ko dafay spectacle wane Sëñ Tuubaa def fi ay projection bu jëree ay feu d'artifice ñu taal ko ndax Sëñ Tuubaa bu la joxee liggéeyloo yi da nga ko war di sant liggéeyloo bi mu lay liggéeyloo yow yombul te xam ne ay nit ñu bari ñoo xam ne sëñ bi musul leen liggéeyloo dañuy dox duñ joxe addiya léegi sëñ bi bu la boolee si ñi nga xam ne nag da ngay joxe addiya bokk si ñi nga xamante ni da ngay koy jëfal weeru safar nga xam ne sëñ bi bu masaan a teru sëñ bi da daan séddale yére parfum daal lu mu am da ka daan joxe léegi bu la ci sëñ bi woowee ci loolu noonu nga koy jaayante ànd ko ay xale yu am passif def budget 3 millions 700 ñëpp jaayante ñi fukki junni ñi juróomi junni ñi ñeenti junni ñëpp liñ am ñu génne ko loolu bu la ko sëñ bi jagleele da ngay xam ne lii sëñ bi moo la nam ma dimbali moo tax ren dinañ def loo xam ne fi njaareem kenn déeru ko fàtte li adda din laa li xam li ma leen si waxoon mooy benn effectif bi nga xamante ni bu am importance lay wax lay tekki li ko Sëñ Tuubaa waxoon ci jës bu ama doxoo rabbul xanaam bi jun di xam lakin isam li adda din laa li xam ardawsawi taazumi mooy li nga xamante ni keroog bisu Badar ansaari ak muhaajiriin bañ dajee nekk 300 boobu jëfar yi bëri woon nañ lool seen limba mais amoon nañ second boo xamante ni malaaka ñoo doon secondé woon bañ gañe yéefar yi dàq leen ci yéefar yi junni la woon léegi loolu nag moom dafa feeñ si mbooloo mi néew na ci saayir mais doole ji foo ko natt ci baatin weesu na ko ndax depuis bañ tuddee la addi laa li xam c'était en 5e édition booba léegi mbooloo mi ngi yokku doole ji di yokku xale yi di bari te doo xam sax maanaam li ñuy def kan moo leen ko defaloo liggéey bu teggee ci yoon boo xamante ni foo ko natt weesu na ko boo jëlee image da nga xam ne ñii li ñuy def sëñ bi jaral na leen bëgg nañ liggéey Sëñ Tuubaa bëgg nañu lu baax loolu moom vraiment man remarqué naa ko ñi ma àndal nii ndax bu doon man Sëñ Mbàkke Fall kese mënu ma joxe xaalis bi mënu maa meew mi mënu maa safar gi mënta nekk il faut ñoom ñëpp ñoo si ñëw jàpp am na président d'organisation am na vice président am na trésorier adjoint lañ dañ ko répatrier teg ko si yoon bu jub responsabiliser xale yi ñu yor liggéey bi teg ko si yoon man am naa yaakaar ne su ma absenté woon fi mu toll nii gars yi dinañ ko liggéey loolu moom maa ngi koy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax di leen sant yéen di leen gërëm ci ñëw bi ngeen fi ñëw ñëwoon ngeen fi daaw yàlla ngeen fi yàgg ànd ak ñun ñu ñaanal li adda den bu baax a baax mu bokk ci mbooloo ya nga xamante ni maanaam dinañ dem ba màggal bu jotee ñu koy tënk maanaam li adda den def ci loo xamante ni comme Hizbut Tarqiyyah ni muy doxee ndax man Sëñ Yaaru Jaañ mooy sama référence maa ngi sant waa gaa yëpp di gërëm waa safar gi yëpp waaw loolu ci mbedd boo fi nekkee di joxe lekk dafa am ay ñu lay romb ay oto dañ lay romb ay saret dañ lay romb ay nit dañ lay romb rek lu ko ñàkk xemem la ni dafa yomb léegi nag bu fekkee da nga tiim lu mel ni meew dafa xaw a sensible
léegi boo ko yoree nit ñi la romb nga koy defar da nga war a sol ay bonnet mbaxana dëgg la parce que da nga war a nekk da nga war a takk tablier pour sa yére mën naa tilim da nga war a sol gant takk masque bu ko laajee ndax da ngay day doon loo xamante ne lu am solo lay doon ak set ak liggéey dafa war a ànd ak set ci jaamu yàlla la bokk loolu moom suñ yonente ba na ko ci xadis loolu moo tax ñu respecté takk masque yeeg takk kii yeeg yooyu te luñ ci def sax xeeb nañ ko salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar